waaw asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi Boy Town Show mu ngi leen di nuyu à travers M-Média di leen wax ne ñu ngi leen di nuyu di leen dalal fii tey ci sunu secteur bi nga xam ne nag tey dafa marqué tamit sunu empreinte ci sunu yoonu art ba tax mu fekk ñu fi rek ñu ne pourquoi pas ñu dalal leen fi ngeen ñëw ñu defee ko fii nii muy cité Sir bon di bëggee sama gars yëpp mafia bi moo ne mafia bi rek ñoom xam nañ ñoom la ñan quoi donc di wax ne waaw tey dañu am ak yéen waxtaan bu intéressant boo xam ne dina tracé maanaam vie Boy Town bu ko defee ñi nga xam ne dañ koy gis à travers écran yi et tout ak ay vidéo dinañ mën a xam lan moo làqu ci ginnaaw personnage boobu noonu quoi waaw maa ngi leen di bëggee bu wér. waaw Boy Town comme tout jeune waaw Boy Town benn jeune la bu juddoo ñaari tali bon màggee jàmm gën bon def ay début nag ci Abba Show mën naa ne Abba Show jamonoy Sen TV mu ngi tuddoon Sen Comedy Show bon par le biais de cette émission foofu lañ ñu xamee quoi foofu lañ njëkk a apparaître pour la première fois bon biñ fa feeñee pour la première fois bon loolu moom moo tax ñun ñu tudd tey Boy Town parce que tey Abba bi ñu ñëwee pour la première fois daf ñu gis ak suñu intonation ak suñu jab bi ñu am bon ci la ne pourquoi pas xam nga ñu tuddee la Boy Town parce que sa kàllaama yi nga am et tout ak jab bi bon yow yaay Boy Town Sen Comedy Show bi loolu mooy li nga xam ne moom moo tax ñu dippee ma Boy Town Show. waaw dafa leer parce que tey dafa am loo xam ne lu ñor tab bi ak lu gëzëm bi indaale bokkul comprendre nga donc lu ñor tab bi ak lu gëzëm bi indaale comme ni ma koy waxee bokkul bon Boy Town dafa juddu aar di daw ci deretam. waaw neexaayu koñ comme tout jeune nu muy demee rek te say début da ngay neex ci biir kër gi lay commencé génn ci mbedd bi et tout donc li nga xam ne lii dafa doon loo xam ne lii loo judduwaale la mënul bokk ak loo xam ne sax da nga koo jéggaani bon à un moment donné nag di nga ko professionnaliser parce que biñ ci feeñaat si rek après ñu commencé gis ne lii nii mi ngi commencé am ampleur nit yi ñu ngi lay commencé xam et tout bon ñu ànd si nag ak structure bi nga xam ne bii mooy Abba Show tey mu casé waat ñu ci lu bëri parce que tey si suñu occupation scénique dañuy woowee sax ay bête de scène parce que tey scène bu ñu yéeg rek da ngay gis ne tamit bon dañ koy mokkal ba mu mokk rumbux quoi loolu noonu moom moo ko waral te Abba Show bi joué na ci lu bëri quoi casé waat nañu bon donc njàng kon am na quoi mais début bi yëpp mooy talent bi nga xam ne dafa inné ñu judduwaale ko ba pare ñu door a mën a dem tamit quoi pour booster ko ci njàng. non jaaruma ci école buy jàngale art grosso modo mais jaar naa ci structure boo xam ne tey boo ñëwee mën nga indaale neex mën nga indaale saf-sap neex nit yi bon mais histoire yi ngay soloo sax doo xam la façon bi nga koy war a relater wee émotion yi nan la war a demee jeu corporel yi ak occupation scénique yi comme ni ma la ko waxee woon donc foofu lañ lay casé waat mais contenu bi ngay war a joxe loolu yow yaa koy yeewaale yow yaa koy doxaale inspiration bi da lay ñëw naturellement mais la façon dont tu le relates loolu noonu la ñuy def ci yow quoi bu ko defee nga mun ko joxe mu agréable ànd ak utile aussi quoi l'utile et l'agréable aussi en même temps. waaw yàlla dafa def nag bon samay début mën naa ne xalaatuma woon ne sax nii lay demee quoi parce que bon dama jàng def naa bac plus 3 bon assistance touristique moom moo nekkoon loo xam ne lii moom laa waroon a def d'ailleurs sax dem naa tournée touristique ñaari yoon di nuyu population wu Cap Skirring Kafountine et se comprendre nga bon zone yu bëri zone touristique yi nekk fii ci Sénégal yu si bëri dem nañ fa bon boobu 2012 2013 la woon quoi ñaari yoon lañ dem rek mu tombé ak Ebola bi dugg si en 2014 après ci la ñëw am rupture ci affaire boobu noonu bon mais art bi avant may def comédie sax fekk na maa ngi doon tëgg jéembe art yàgg na nekk ci man quoi dama doon fowantu ci ay guitare acoustique aussi dañ doon woyantu et se comprendre nga mais boobu yëpp fekk maa ngi ci biir milieu bi mais xamaguma woon en fait affaire bi naka la war a demee quoi boobu yëpp affaire mi ngi yëngu rek mais xamaguñu lan la ndeke boobu jeu d'acteur bi mi ngi ci biir te humour bi mi ngi ci biir après nag bon humour bi moo mujj jël le dessus par le biais d'une copine boo xam ne dañu partagé woon école muy Blaise Diagne bon mu ngi tudd Jobbe Ndiaye ma koy nuyu de passage moom moo ma woo jox ma numéro waa Sen TV yi ne ma woote si ma woote sans pour autant ma xam sax lan la woon après bi ma ñëwee ci la ma gars yi ne bon yow lañ ñuy wax ne da ngaa neex affaire yooyu noonu naka la demee affaire yooyu noonu ci laa ñëw may leen benn sketch xam naa ci biir bu ñu gënee développé tuuti dinaa leen ko may pour bon gars yi nga xam ne dañuy suivre M-Média aussi am contenu boo xam ne dinañ ci mën di régaler wu et tout quoi noonu la fa demee. waaw yàlla dafa dogal nag ndeysaan aar teelul ñëw ci sama yoon maanaam nekkoon na ci man mais moment bi mu feeñee ba mu dëggu ma koy téye fekk na boobu arrêté naa jàng
waaw parce que moment boobu noonu fekk na casé wu naa maa ngi ci famille et tout est-ce que comprendre nga donc maanaam mu doonoon lu ma doon fowee depuis ma nekk xale am na ñoo xam ne tey bu ñu ma seetaanee ñoom du leen bett quoi ñi nga xam ne xam nañ ma bon parce que j'ai toujours été comique bon donc mais njàng mi tey dimbali na ma ci lu bëri waaw dimbali na ma ci lu bëri parce que tey samay texte samay pitch bu ma koy développé damay xam laa wu commencé ak fan laa war a marqué samay pause et tout te loolu njàng moo la koy may quoi parce que day def ci yow pédagogie après ça te facilite la tâche quoi parce que tu es instruit. dominé na lépp instant bii may wax ak yow nii dagg wàcc yeeg raxambaalu yeeg talxumba ji ñoom ñooy niinal sama ceeb bu ma la mayoon 100 francs ci dagg wàcc yi laa ko jëlee instant bi di ci sant yàlla bu wér nag. non demuma man kese am naa manager di ko nuyu de passage mu ngi tudd monsieur Camara Djibril Camara bon mu ngi bokk ci personnel u hôtel Les Baobab bi nekk Somone ci wetu lagin bi donc mu doon koo xam ne tamit instant bi dañu signé contrat muy jàpp ci bagage yi vraiment parce que mi ngi coytu Boy Town fan la toll est-ce que maa ngi si jàmm fan laay fréquenter fan laay dox même bu ma nit woowee sax mu ngi xool est-ce que mettre na ma dans de bonnes conditions bu ma demee foofu est-ce que y a des contrats à pouvoir signer là-bas et tout mu ngi koy saytu di ko nuyuwaale de passage di wax ne tamit maa ngi si structure boo xam ne bii moom mooy Abba Show tey élément wu no stress la quoi parce que tey bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy donc Abba ñu koy nuyu bu baax parce que tey feeñal na ay talent quoi commençant par man d'ailleurs man sama turu Boy Town bi may porté sax moom moo ma ko tuddee fu ma toog dama koy wax parce que dans la vie il faut être reconnaissant aussi quoi et je lui serai éternellement reconnaissant aussi ci loolu noonu donc maa ngi ci structure Abba Show maa ngi au sein SSP instant bii nii am na ay projets yu may entreprendre ak ñoom yoo xam ne ay concept émission la et tout donc ma am ci ay rubrique muy émission ay matinal que muy doon ay émission guddi et tout quoi mooy loolu. waaw lien bi ma am ak moom comme lien bi jeune yëpp am ak moom parce que da ngay nekk jeune talent nekk sa secteur du ñàkk yàlla moom dañu def ne li kulli seen xalaxnaahu bil xadr lépp lu ñu bind ci ndogal lañ ko bind donc ndogal li dina am fu mu tukkee dina am fu mu jaaree donc dafa jaar ci benn copine boo xam ne moom moo xamante ak Pendo muy yaama bon magu Demba gisee ma koy nuyuwaale de passage sama feeñ ci loxoom la jaaree boo xoolee parce que moom moo ma suggéré ñoom Abba ma woote dal si mbay mi ko doon ataayaal mbay paccax mu ngi seen TV di ko nuyuwaale moom ay ñoom Ibou Ndim boobu Ibou Ndim moom mu ngi woon seen comédie show falaa ko fekk mooy apuj comprendre nga du coup bi ma ñëwee nag première émission bi mu defee boom gars yi découvrir talent bi bon ma toog nag 2 ans yoo xam ne aussi feeñu ma télé parce que tamit boo feeñee day laaj tamit benn expérience bi quoi te ba tey sax ñu ngi ci njàng ba tey maîtriser guñu dara ba tey dañuy jàng quoi mais wàcc nañ karo yi benn 2 ans boo xam ne feeñuñu fenn quoi nekkoon di génn bon ay ngaay ay njaay coro ay ndand faal kebe maire fu nekk lañ doon dugg quoi di wutaale expérience aussi waaw parce que lu yàggul dara rek bon instant bi maa ngi liggéey ak Ndiaga Ndour à vrai dire maa ngi liggéey ak Ndiaga Ndour parce que moom mooy directeur u SSP muy société sénégalaise de production muy sunu DG ñu koy nuyuwaale tamit quoi parce que bon ñoom tamit ñu ngi contribuer ci li nga xam ne parce que tey boo nekkee si sa biir pantre di yuuxu kenn du la dégg mais ki la may moyen ba nga mën a feeñ yaakaar naa ne kooku noonu tamit bon war nga ko mën a sant tamit quoi mais à travers sa talent aussi la lay woowee et tout instant bi ñu ngi entreprendre ay concept yoo xam ne yi du yàgg dara sénégalais yi dinañ ko gis incha allahu rabbi quoi aar bi waa sant yàlla bon parce que tey bu fekkee da ngaa nekkoon ci aar kenn xamu la nga dem ba léegi boo rombee koñ munoo dox fu la nit yi xamul donc loolu noonu dèjà mi ngi teg ay jéego yàlla mi ngi ma ciy booleeg ay nit yoo xam ne tamit léeg-léeg ñu jël loxo bu suuf am nuñ def ak yow donc aar bi mi ngi commencé di fay mais ba tey fayaguñu suñu àpp parce que ñun dañuy jaamuwaale yàlla ci li ñuy def parce que le fait de faire rire les gens rek loolu noonu kenn mënu la kaa fay quoi parce que tey ñiy stressé ñi nga xam ne faj nga leen te yow xamoo leen sax ñoom ñoo ëpp doole fuuf ñi nga xam ne yaa ngi leen di faj te jàkkaarloo ak ñoom quoi. waaw d'ailleurs en parlant de drame boobu noonu ngay wax humour moo ma feeñal parce que dañ maa xàmmee ci pitch yi may def muy vidéo yi comprendre nga ma tuddee ko tey ay dagg wàcc
donc dagg wàcc yooyu mooy def looloo tax ñu xam ma mais am na série bi ma njëkk a tourné ci sama carrière maa ngi ko signé ak waa Janken production décembre passé instant bi commencé na daw ci seen chaîne YouTube Janken production mi ngi tudd Tey mu neex je fais partie des acteurs principaux donc maa ngi fay jouer rôle boo xam ne tamit bon yëg naa ci sama bopp te ku ko seetaan aussi yaakaar naa di nga ci yëg sa bopp te loolu tamit drame kese la quoi parce que déjà personnage la boo xam ne dañ ma fa yóbbu ma doon benn kilifa bon genre bureautique et tout comprendre nga di dawal yëfu kilifa bon noonu la demee quoi amul lenn humour quoi foofu noonu njàngale ak le fait de faire passer des messages quoi moom la ñu joué foofu noonu quoi mu doon personnage boo xam ne tamit yëg naa ci sama bopp bu baax maa ngi fa tudd Jibi de passage may nuyuwaale structure Janken production bi à travers sunu directeur muy sunu papa Père Saliou Ndiaye moom mooy ki bind njool toj ay naqar yooyu noonu yëpp moom moo ko bind ñu koy nuyu muy structure bu am doole aussi quoi. waaw yaakaar nañ ko parce que tamit bu ñuy dox ci aar dafa mel ni tey rek maanaam dex lu ci waay ne yullu rek moom même bu waxul it yëg na ko waaw parce que daa bokk fa moom geenu golo gudd na lool waaye lu ca laal rek borom da koy daal di yëg waaw noonu la demee ba tax na booy temps bi day fexe rek bon fuñ ko cuq rek mu am lu mu fa wuyu waaw loolu dagg wàcc yi la xam nga léeg-léeg bu fekkee da ngaa bojj boxam mooy say oom ñuul gars yi mënuñoo xam yow foo raamee bon sama maam yaruma mais mën naa ne sama maam aussi benn côté moom moo ma yar parce que sama yaay ak sama papa ku nekk si ñoom mënoon na doon sama maam donc biñ may am ay màgget lañ on sous-entend kon maam moo ma yar quoi parce que samay wayjur ay mag lañ biñ may am fekk na magal nañ donc ñu inculqué ma ay valeur may ñaanal sama papa bon yàlla dëgëral taxawaayam sama yaay tamit fi mu jugee gënal ko fi mu jëm xam nga fi mu jëm gënal ko fi mu jógee autant pour moi bon loolu laa waroon tàmbaliwee sax mais bon da di xel tamit day fattu léeg-léeg comprendre nga maa ngi koy ñaanal bu wér waaw yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe parce que def ñu quitté lu yàggul dara 1 an rek la toll bon mooy loolu noonu quoi. bu baax sa waay yow fi nga laal foofu noonu sax mooy nag fii métti waaw wax dëgg yàlla fi nga laal foofu noonu mooy métti nag ndax yow góom bi nga ko bëggee faj da nga koo xolli ba mu xonk coy ba mel ni ginnaawu golo nga wis ci alcool. kon xam nga gars yi dinañ ko yëg noonu la demee dañ koo yëg barki borom Touba mu ñëw ne corona kenn xamul fu mu jugee kenn xamul lu mu doon barki borom Touba instant boobu noonu nag mais parfois le bonheur des uns fait le malheur des autres man yàlla dafa dogal ci période bi corona ñëwee ci la ma aduna xam dafa pose loolu lépp ne ma sa vidéo yi nga def ci tudd yii nii enchaîné ko ma enchaîné plus de ay 20 vidéos ci ay tudd mooy vidéo yi gars yi doon gis ma nekk ci suufu xam nga benn bâche nii et tout vidéo yooyu tey à travers monde bi yëpp vidéo yooyu ñoom ñoo fa dem ba tax tey diaspora bi di ma béggee et tout et c'est comprendre nga donc corona bi ñëw na tëj na bagage yi tere na ma ay prestations mais feeñal na ma aussi beneen côté quoi waaw. bloqué na lu bëri parce que tey bon koo xam ne ci ndajel ngay fayee ko boo dajewul dina metti torop mais yàlla def na moment bi nga xam ne maa ngi doon bégal jaam ñi ci seen couvre-feu yooyu ñoon ñu doon def bon ak état d'urgence yi fi jotoon a am période bi nga xam ne gars yi dañoo waroon a toog di stressé yàlla dogaloon na samay vidéo ñu ngi véhiculer di daw donc gars yi di doon ci gis seen bopp bu baax moo tax man damaa génn ci corona bi rek fekk saf naa sàpp waaw man bi may génn fekk na damaa dencu maanaam ci dencu man laa feeñee ci dencu damaa nekk sama ruq def ay affaire sunu borom yóbbu ko fi mu nekk quoi di remercier waat sénégalais yi bu baax parce que tey ñoom ñëpp a bëgg Boy Town quoi parce que dama koy gis à travers seen i commentaires et tout et c'est comprendre nga foo romb Boy Town donc loolu noonu du man maa ko def sama bopp quoi mais sant yàlla bu baax parce que tey bon peccum liir bu neexee rek nday jaatee ca mbagg ya daal waaw noonu la demee. waaw Boy Town businessman la en même temps tamit quoi parce que tey ci comédie boobu noonu ñuy yëngu yàlla dafa dogal man damaa fawee foora ay élevage yàggu ñoo neex et tout donc bu ñu amee benn cachet boo xam ne xaw na ëpp suñu loxo parce que tamit bon quoi qu'on puisse dire bu fekkee da nga yor njaboot yor famille et tout bon am na yoo xam ne bu ñëwee pour nga investir ko ci ay affaire dina xaw a jafe quoi mais bu ñu amee benn cachet bu xaw a tane dinañ ci sàcc suñu bopp parce que tey aar day fay suba mu bañ a fay tey mën na dox suba mu bañ a dox donc il faut nga sàcc sa bopp xobu suuf comme ni ma koy waxee bon dañ koy def ci ay mala yooyu noonu comme mën naa ne tey ay gàtt ay xar et tout ñu jënd ko ñu bloqué ko fenn et tout bu ko defee bu affaire bi taxawee rek fekk yow da ngay continuer parce que man pël laa tamit quoi te dama bëgg élevage waaye waaw li may wax mooy maanaam tey dañu toll ci 21e siècle technologie dox trop waaw technologie dox na tey da ngay def lu ñàkk fayda lu ndaw aduna xam la
nga def lu am contenu mais boo ko tegul ci plateforme digitale bu mu war a feeñee aussi mën na bañ a feeñ donc cinéma dox na téléfilm yi ñu ngi avancé et tout gis naa ne sénégalais yi ci boppam instant bii nii ñoom ñu ngi yëkkati baar bi quoi ñu ngi koy yóbbu au sommet bon di ñaan suñu borom dëgëral taxawaay yi ba pare bon sponsors yi aussi songu leen quoi dooleel producteurs yi aussi jàppale artistes yi bu ko defee ku nekk gis sa bopp rek quoi man moom loolu laa am li ma ciy wax quoi. pare naa pour jouer rôle yëpp ci kaw maanaam mu doon rôle boo xam ne affecté wul sama diine parce que tamit après tout jullit laa quoi. bah jullit laa je suis issu d'une famille bu modeste ñu inculqué ma ay valeurs j'ai pas droit à l'erreur am na yoo xam ne moomu ma ko est-ce que comprendre nga parce que tey man moomu ma sama bopp man kese dama bokk ak sama bopp sama famille avant tout bon boo génnee ci biti aussi am na ñoo xam ne tey dañ may bëggee bëgguñu ma gis ci yenn yi donc y a des rôles yoo xam ne bu fekkee ay rôles yu colossal la man du ma ko def quoi wax dëgg yàlla parewuma pour def rôle yooyu ba pare di rassurer waat samay fans di leen wax ne tey lépp lu may def rek day doon l'utile et l'agréable aussi quoi nga xam ne gars yi dinañ ci mën a gis seen bopp ñu jàngaale si mais pas ñu koy gis di ma haïr aussi quoi. waaw li ma leen di njëkk a jox mooy avant tout d'abord bon ku ne am nga ci sa wàll parce que géej la ku ne yor sa gaal donc ku ne yaa xam na ngay joowee sa gaal mais ñu bàyyiwaale xel ne benn temps la. et puis dafa précieux quoi am na loo xam ne boo ko ci perte après dootoo ko dabu quoi parce que image la tamit donc image boobu noonu éducation de base bi am na ci solo parce que ni nga mel loolu rek moom mooy feeñaat après quoi moom mooy def reflet parce que artiste bi reflet société bi la quoi donc société bi lay relater waat seeni fait de façon comique wala de façon dramatique moo xam whatever comprendre nga donc jigéen ñi nga xam ne dañuy dugg li ma leen di conseiller lenn kese la quoi ñu xam fu ñuy teg seen tànk parce que milieu bi tamit am na ay ndëgg sërëx am na yu bëri nañ bàyyiwaale seen xel suñuy sœur lañ bon ñu gën leen a yërëmaat rek casewaat leen ñoom tamit ñu nangoo tegu ci ay loxo yu wóor daal est-ce que comprendre nga ba pare di bàyyiwaale xel ne ñoom elles sont appelées à être des mamans et tout donc ñu bañ a def du n'importe quoi parce que tey am na loo xam ne bu duggee ci net bi rek bon dootul génn ñu bàyyi ci xel xam ne tamit aduna yemul rek ci téléfilm yi quoi bu télé yi fayee après am nga famille am nga ay doom am nga jëkkër am nga lépp donc nga gën a sàmmaat sa bopp rek parce que jigéen dafa fragile tamit quoi. waaw wax dëgg yàlla bon artistes yi dama leen di nuyu ñoom ñëpp man awma benn xaar ma yàlla ak artistes yi parce que damay essayer di def ni anglais yi naan I still the same quoi je veux rester toujours le même bon bi may feeñ ñoom laa fa fekk am na ñu ma fa fekk am na ñoo xam ne ñoo ma fa fekk am na ñoo xam ne ñoo duggandoo et c'est comprendre nga mais je garde de bonnes relations ak ñoom wax dëgg yàlla parce que tey bon boo xoolee ñun ñoo maanaam ñi bokkuteen ñoom ñooy laxasooy goj donc du coup foofu noonu amul siisu wante amul dara man cœur bu ouvert laa am ak artistes yi yëpp fu ma dajeek ñoom ci programme ku nekk ci ñoom dama lay jox li nga moom sama aîné yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ma mag ci art ñi nga xam ne ñoom laa maaseel ci art ñi nga xam ne dañ maa fekk ci art et tout tamit quoi ñu ngi jéem a sàmm relation yi ba pare ñu ngi créer ay groupe ñu ngi créer affaire lu yàggul dara rek def nañ match football bu mag fii ci Mbaaw bon match comédiens yu sew yi ak comédiens yu pata yi di nuyuwaale ñooxit sama frère ci concept boobu noonu xam nga mu rafet trop ñoom Balla gaay yëpp jàpp si d'ailleurs Balla instant bi sax dafa dem FESPACO sànq rek moom mooy def signe bon di leen ñaanal bon séjour foofu noonu ci FESPACO bi parce que ñoom dañuy représenter Sénégal partout quoi tamit. waaw sama carrière li ma ci gën a marqué bon le fait que tey dama doon foowee benn affaire bu ndaw mu dem tey ba jamono commencé di ma ci xam mu am benn audio boo xam ne pël beeg séeréer bi duggoon ci baar bi la ma doon foo jamono boobu maa ngi ci secteur bii ñu toog nii bon affaire bi jékki-jékki def buum te amul image mu faut tourner di ko dégg quoi gars yi jël ko am na ñoo xam ne dañ ko jàppee exploitation mais jamono boobu man du ma ko jàppee exploitation parce que loolu def na sama promo parce que tax na tey après bi ñu demee ba découvrir Boy Town nee nañ ne maa kon produit boobu noonu defoon tour du monde kon Boy Town moo ko moomoon affaire bi ci audio la tàmbalee te garab maanaam lay meññ ci kaw garab bi du garab gi mais racines yi la quoi kon donc ñun commencé nañ ci suuf pour jëm ci kaw ci suuf mooy xëy ñu xëy rek def vidéo mais dañoo njëkkee ci audio loolu sant yàlla la quoi parce que dama toogoon ci jotaayu ataaya nii rek di déliré am ko enregistré dugal ko affaire bi def boum gars yi ils ont aimé et tout gars yi partagé ko xam nga like ko mu yaatu fépp quoi ba ni mu demee tamit ci samay vidéo et tout bon Rose Ndiago la quoi bon boobu benn instant géejawaay la xewee quoi di nuyuwaale waa géejawaay sama kër maam sëñ Assane plus précisément cité Abdou Diouf fi nga xam ne bon sama lépp foofu la nekk presque bon Rose dafa dëkk ak Aji Fatou non Rose day sëy ak Pierre ñuy sëy
donc ñu dem ba benn jamono ndeysaan ñu magal mais depuis bi ñu amee ay 18 ans la ñuy sëy ñu jékki-jékki un de ces jours rek bon Rose di fóot xam nga dañoo ñemee fóot nag quoi di fóot ci pegg gi fekk Pierre mi ngi dénqaliku ci benn piliyaan bon seex pipp xam nga day sox poon rek taal daa di ëf bon ni muy taalee noonu di ëf yëpp mais Rose mi ngi weer ci pegg gi mais day roog a laanu moom muy xaw a fël signal am lu koy romb rek di xaw a yëngu di def ay jeu mu ne nii dawal bët yi gis ginnaaw gi parce que njaago lu mu màgget forme bi day des foofu maa ngi jégalu ma njaaku yi comprendre nga forme bi day des foofu quoi macha allah dañoo jekk bon bu ko Pierre xoolee rek day fàttaliku jamonoy wàccee baas ay collé dara mu jékki-jékki rek wàccee pipp bi ne ko Rose Rose ñi rase de gars yi ne ko mais kii lu muy wax mu naan rose suba ba léegi yaa may romb di ma rose rek gars yi ne mais kii lu muy wax nii lan mooy rose rose mooy maanaam baatare bi xale yu jigéen yi di def maanaam muy def ay jeu quoi suba ba léegi yaa may romb di ma rose rek est-ce que xam nga li nelaw ci man yaa ngi koy yëngal fi mu nekk nii Rose yow Rose bàyyi li ngay def nga topp ma suba ba léegi di ma rose rek Rose suba ba ngoon yaa ngi rose Rose jékki-jékki rek gestu ko may ko benn code phare affaire yi daw mu ne ko Pierre xanaa xamoo man rose wul de su ma ginnaaw moo kilbiti rek waaw loolu moom mooy Rose mooy loolu noonu mu doon type boo xam ne gars yi marqué na leen trop tamit quoi. waaw ndeysaan kullu saakati maakati mooy loolu bon boobu tamit njaago la ndeysaan njaago bi maanaam Agnès la tudd dafa dëkk ak Aji Faatu ñu dëkk bu rafet ba takkante nday dikke sax bon ñu jékki-jékki un de ces jours rek bon Agnès dem Ziguinchor jëndi ay tiir ay yoxos ak affaire yooyu ñibbi si fekk jëkkëru Aji Faatu bi gaañu te xaritam la woon gars yi dañ ko fekk ci arrêt bi rek ne ko Agnès rek mu ne yéen lan la ñu ne ko yëg nga ne jëkkëru Aji Faatu bi dafa gaañu rek mu ne fu ma gaañu ci loxo la gaañu wala ci tànk la gaañu ndeke njaago lu mu yàgg Sénégal maara day taali da koy të mooy buñ la waxee ku gaañu nga war a wax maara day taali ndeke maara day taali da koy të ñu ne ko yow xanaa dangaa dof jëkkëru Aji Faatu bi gaañu la rek mu ne maa la reetaani gars yi ne fa di coow 3e jour bi mooy dëj bi gars yi baas koñ bi yëpp Agnès tëll fële ak sër bu cëkk bi tànk yi xar bu ci nekk juróom xej na ci meeru olof yi commencé wookante te naan mu yéen xooleen kook tànk yi xar yi ak sër bu cëkk bi Agnès jaagar ba ñëw fekk Aji Faatu fi mu toog ci bâche bi di nangu jaxalam ne ko man ñii li ñu wax yëpp sama yoon nekk ci na nga muñ nag ndax la yóbbu sa jëkkër bi du bàyyi suñu jëkkër yi keroog aani bee leer am na suñu benn xarit jëkkër bu gaañi foofu ñu denc ko cimetière si la saari na nga muñ nag seen aaya alxuraan bi nag duma ko mos a fàtte gars yi ne tekk di xaar aaya alxuraan bi mu ne kullu saakati maakati rek maakati saakati kullu nafsin zaaliqatil mawti. Le mot de la fin mooy maa ngi nuyu ma may leen benn pël non pël bi pël bu bees tàq la quoi pël bu bees tàq la en exclusivité babi dama la koy may quoi mayaale ko gars yi tamit quoi waaw mayaale ko M-Média pël bi ndeysaan dafa tàmm bu ñëwee luuma dafa am benn olof bu dëkk foofu mooy njaatigéem pël bi bu ñëwee day yor rajo sharp yu yàgg yi ngën di rajo sharp ñaari cassette bu ñëwee rek teg ay xalamam quoi ay Ganda Fadiga ay Mamoudou Sooma ay Samba Lobbudu Ba pël yi xam nañ li may wax booy di déglu ñu jékki-jékki rek heure añ jot pël bi commencé for ba tuuti booy dañ koo jéppi seen papa nee ko fa ñu yàq añ bi ne pël bi nañ ko bàyyi foofu muy déglu ay xalamam kundung gars yi añ ba toll ci muccaat rek papa ji dugg si kër gi rek ne mais loo leen di def ne waaw papa ñëw nga ñun de ñu ngi añ sax mais ana pël bi dañu waaw papa pël bi moom bu mu yegsee ba léegi mi ngi ci biir néeg bi de mais yéen ay xaj yéen la moo tax woowoo leen pël bi waaye papa ñun dañoo xamul turam rek pël bi dégg xamuñ turam rek pël bi ne Mamadou rek doom ji na daa mel ni am na lu muy wax de moo xam ne kenn dégg ko bu baax rek mu ne Mamadou laa tudd laa wax loolu laa koy tëjee di wax ne bon maa ngi bëggee waa Cité Sir fi nga xam ne fii laa ñëw bon ñu dalal ma yaatal ma depuis dara doonul dara wax dëgg yàlla ma dëkk ak ñoom dëkk bu rafet di bëggee sama gaa yëpp waaw ku lim da ngay juum ay ñoom Babi xam nga ñoom Papino xam nga ñoom Escobar ñoom Papis ñoom Thiom xam nga ñoom Samir waaw mooy loolu noonu ay ñoom Saa xam nga
ay ñoom waaw ndiir gaa yëpp waaw ñoom Eric gaa yi mafia bi booy yu ndaw yi xam nga ñoom dama koy teg ci loxo Lincoo parce que moom moo ma gën a sonal loxo Lincoo rek Aliou Palin xam nga mu tasal ma ko ci yeneen gaa mi mooy loolu noonu ñoom franc gaa yëpp maa ngi leen di bëggee bu wér quoi di wax ne bon maa ngi sant di gërëm waa siir gi nga xam ne tey ñoom ñoo ma dalal fii ba ma mën fi def tey interview parce que peccum liir bu neexee rek nday jaa tey ca mbagg ya quoi di wax ne bon waaw affaire bi mi ngi noonu quoi di leen wax na ngeen daw dem M-Média xam nga jàppale chaîne bi bu baax parce que chaîne la boo xam ne tamit mi ngi feeñal ay jeunes talent ñu ngi def liggéey bu am solo bon di nuyuwaale nag équipe technique bi nga xam ne ñoom laa jàkkaar lool tey parce que lu yemb rek ñoom ñoo ko yembal def dérangement ak déplacement di jéggaluwaat tamit ak tooy yi xam nga nawet bi ñu nekk nii di leen wax ne yàlla na suñu borom ful lépp yàlla na fekk suñu borom moo fexe yéen ngeen topp ci Boy Town Show mu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ok yëpp bëggee nañ leen bu wér